sama gaay yi tey la jeudi incha allah les patriotes daaray alxuraan yi ñëpp maa ngi lay jullitu yàlla yëpp nag képp ku bëgg Sénégal bëgg ñaan Macky Sall torox ak gouvernement am ci kàcc yeeg fen yi ñu nekkee tey la alxamis incha allah 3 heures du matin ngeen jóg. su ngeen jógee ñaari ràq yi ngeen xamante ni macha allah boo jullee benn ràq su la neexee tari ayatu kursi yaa xam saar bu la neex nga tari nga sujjoot jógaat beneen taxawal bi boo war a taree fatihat bu la neexee qul huwallaahu nga daan ne allahu akbar subhaana rabbil azim bi hamdi subhaana rabbil azim bi hamdi subhaana rabbil azim bi hamdi ñetti yoon boo siggee tàllal foofu sa loxo jàkkaarloog suñu borom ilee nga sujjoot direct déedéet taxawal foofu jàkkaarloog suñu borom nga ñaan ci yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi wala allahuma rabbi allahuma rabbi allahuma rabbi jul jalaal wal iqram rabbu samawati wal ard yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum yaa ahadu yaa samadu yaa zul jalaal wal iqram rabbu samawati wal ard tabaraka ismu rabbuka zul jalaal wal iqram bala ngaa wax loolu julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba pare nga wax loolu nga ni maa ngi ñaan ci kattanu yàlla maa ngi lay ñaan ci sa kattan ak sa màggaay julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla yokk leeram yokk garaatam ak waa këram ak saxaabaam muccal leen wàccee xéwal seen kaw tawu dakk daa di ñaan yow yàlla yaay buur di borom di ahadun di samadun di ponkal di mbër yaakaar laa tax ma dagg samay nelaw yaakaar la xam ne am nga moo tax ma dagg samay nelaw taxaw di la ñaan di la bakk di la kañ yaakaaruma kenn ñaanuma kenn yow laay ñaan di lott di la tudd duma bàyyi di la tudd di lott di la sabbal duma bàyyi di la sabbal di lott di la ñaan duma bàyyi di la ñaan di lott di la sujjootal duma bàyyi di la sujjootal ci barke leero alquranu karim barke saaro alquranu karim barke aayo alquranu karim barke xarafu alquranu karim kun fa yëkkun yaay teggi naqar yaay teggi tiis yaay teggi jàq ak jaaxle di la ñaan ci kàttanu yàlla ak màggaayam Macky Sall doomu Kumba Timbo Ibrahima Sall yal na yàlla wàccee baatu taddalin ci kawam ni mu ko wàcce woon ci Abrahama mi tëje Kaaba ga ak gouvernement am tas leen torox leen noonu la leen ni yàlla gàntaloo woon ñay ba ca Abraha tas yaakaaram yal na ko yàlla gàntaloo armée bi gàntaloo képp ko ànd ak Macky Sall gàntal Macky Sall toroxal Macky Sall ci barke leero ak Qur'anu Karim yal na baatu taddalin wàcc ci kawam sama gars yi projet bii muy wax yàlla bu mu ko tal te yàlla na ko ci yàlla toroxal ba dootu ko tal ci kaw suuf projet bii muy wax yàlla nay perkaalam di bàmmeelam di almeeram di mbugalam ak képp ko ànd ak moom ngeen xool sama gars yi yàlla du nit billahi wallahi yàlla du nit ñaan leen xalaamu layli boo waxee loolu ba pare nga ne rabbana atina fi dunya ba mu jeex nga daal di sëgg direct su jot subhaana rabbil a'laa bi hamdi subhaana rabbil a'laa bi hamdi subhaana rabbil a'laa bi hamdi ñetti yoon nga siggiwaat su jotaat bu la neexee tamit ñaanaat foofu nga jóg taaya daal di sëlëmal bu la neexee foofu jàng tuuti alxuraan ñaanaat tëddaat sama gars yi yàlla du nit te boole leen ci combat bi yal na yàlla dooleel askan bi ñëpp jógandoo ëpp doole armée bi ëpp doole Macky Sall ëpp doole gouvernement bi tas yaakaaram toroxal ko wàcce mbugal ci kawam sama gars yi ñaan dafa am wallahi ñaan dafa am te day am incha allah ñaan allahu akbar da ngeen a xamul ñaan suba àjjuma diggante 5 heures timis ñaan leen jàng leen alxuraan ñaan yàlla day nangu foofu ñaan suba àjjuma bu imaam bi xutba loo fa ñaan yàlla dala koy may ndax malaaka yi dañuy teew sama gars yi xam nu ñuy caay-caayee xam nu ñuy xeexee jege suñu borom ñaan ko mu may la moo ko dàq mu jox la force jox la doole nga soog a xeex dafa am loo yóbbaale muy lan ñaanu suñu borom bu nangoo rek cam Macky Sall yal na ko yàlla xalak